mu teg ci ne day jaam bi li fekk mi ngi dimbali mbokkum jullitam rek yàlla di ko dimbali waaw li fekk daal mi ngi jariñ nit ñi di leen dimbali yàlla di ko dimbali moom it. mu teg ci ne képp koo xam ne daa sóobu aw yoon woo xam ne da cee sàkkoo xam-xam mel na mu dox jëm ci majalis yemi sàkkoo xam-xam wala mu yor téere di liir ngir dolli koo xam-xam te yàlla rekk tax kooku yàlla da koy yombalal yoonu aljanna. mu teg ci lu am solo lu mat di def mooy dane aw nit saa buñ dajee ci ab néeg ci néegi yàlla yi loolu nag mooy lu mel ne jàkka yeeg mboolem jàngukaay yi rek di fa jàng alxuraan di fa tudd yàlla di jàngalante seen biir alxuraan di ko tafsir di ko leeralante di ko teqalante aw nit buñ nekkee ci loolu yàlla day wàcc ci ñoom ak dal wàcc ci ñoom yërmande yàlla daj ci ñoom kàpp malaayika yi nag dañuy ñëw firi seeni laaf wër leen ngir màggal rek loolee ñuy def tudd yàlla yooyu ñuy def ci jataay yooyu. bu ko defee nag la ci gën a kawe nag mooy yàlla moom day bëgg a bëgg gërëm leen ba da leen tudd ca almalawul aala di leen puukarewoo ak a ndamoo ak di leen tagg ak di wax malaayika yi ne leen xool leen sama jaam ñii li ñuy def rek ndax am na ñu mën lii loolu nag lu rëy rëy la. mu teg ci lu am solo ci jeexantalu xadis bi ne wa man batta bihi xamaluhu lam yusrix bihi nasabuhu maanaam doomu aadama moom dara ju mën a àgg ci ëllëg bis penc ay jëfam moo ko fay àggale waaye aw askanam du ko fa yeggale fu la say jëf yóbbuwut ci yàlla rek ci ay daraja ci àllaaxira saw askan du la fa mën a yóbbu. moo tax kii charxu daal di indi ñaari bayit yi sidna Ali yooyee mu waxoon ne la amruka mal insaanu illa bi diinihi fala tatruki taqwa ittikaalan ala nasabi giñ naan nit de diine rek moo ko mën a yóbbu fu mu yegg bul bàyyi diine ragal yàlla kon sukkandikoo ci saw askan. faqad rafaa al islaamu salmaana farisin wa qad wadaa shirku sharifa aba lahabin salmaanul farisi yi nga xam ne moom ab jaam la woon bokkutoon ci askan wu ñu xam lool lislaam a ngi nii yëkkati ko lool. Abu Lahab mii nag di bàyyi taxub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon ci askanu Xuraysin wu ñu miin lislaam a ngi nii suufeel ko ba mu suufee daa bëgg leeral ni jëf rek a takku jëf rek daal moo mënal dara nit ki fa yàlla.